asalaamaaleykum mbokk yi seetaan ITV bisimilah ci xibaaru marax wi bu ne saa ñu jukki leen li ci gën a fës. conseil présidentiel di ndaje mi nga xam ni président Macky Sall moo ko sookee jëm ci wàllu koom mi nan la ñuy def ba woomal ko ginnaaw woppi coronavirus ji ay dogal yu am solo tukkee na ca conférence boobee nga xam ni ña ngi ko doon amal ca centre Abdou Diouf ba nekk ca Diamniadio am na nag ay dogal yu am solo yu ñu fa jël jëm ci wàllu lii di mbay mi ñu gën ko woomal waaye tamit pàcc mi ñu daal di ci def matériel yu am solo naka noonu yi tamit président de la république wax na jëmale ci wàllu plan Diakha wala bokk lii di inondation yi nee na li mu ci def kenn defu ko ci atum 1960 ba léegi te ku bëgg nga ñëw nga jàkkaarloo ak moom lu jëm ci wàllu presse bi tamit lii nga xam ne moo di code de la presse di rek li tënk liggéeyu journaliste yi dinañ ko amal bu fekkee ni que rek lépp yemb na. coowal suuf judduwaat ca Wakaam loolee nag ñi nga xam ni mooy collectif ba fa nekk daal dinañu daal tuumaal ñi nga xam ni ñoo di waa Descos ak waa SICAP nee nañu lu ñuy njàgg ñoom ñooy njàgg te li ñu bëgg mooy saaxee suuf si jaay ko te ñoom nag duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg waaye nag ñi nga xam ni ñoo di waa SICAP nee nañu daal ñoom duñu ca tey tamit ku leen ca tudd tooñ leen dinañ ci dellusiwaat ci biir xibaar yi. tëj gi ñu tëj frontières yi diggante Sénégal ak Guinée fële ca rue Sandinéry yi nga xam ni jaaykatu fruits yi fa la ñu bari te di doomi Guinée ñoom nag am nañu ci njàqare ak tiis nee nañu yi tamit seen liggéey lompañ na waaye tamit dem beeg dikk bi ñu dakkal ci diggante ñaari réew yi te élection yi di jub si loolu yi tamit upp na seen bopp dinañu doxantu ba rue Sandinéry yi waxtaan ci ak ñi nga xam ni moo di doomi Guinée ya fa yëngatu ci wàllu lii di jaay fruits yi. ci wàllu inondation yi fële ca Jaxaay ca unité 14 ñoom nag ginnaaw bi ñu nga xamee ni génn nañu ci ndox mi la ñu daal di jëkk a def mooy fexe rek ba pompe barab ya ndax daal lii di doomi jàngoro ya fa nekk mën a dee ba ñu mën faa dund mën faa noyyi waaye nag ñi nga xam ne ñoo nekk ca unité 9 bu Parcelles Assainies ñoom njaw dafa desew xambin ba léegi génnaguñu ci biir ndox mi. ndaje mi nga xam ne président de la république moo ko muy conseil présidentiel jëmale ko ci wàllu koom mi moom nag nee na daal ñaareelu plan bi nga xamante ni moom la ñu tëral mooy plan bu nga xam ne dañ ko joyanti waaye fas yéene ko gën a gaawal la ñu ca jublu yi nag mooy fexe ba koom mi daal di loppantikuwaat ginnaaw bi nga xamee ni mbasum coronavirus bi daal dina ko indil ay jafe-jafe président de la république xam le na ni nag faaw rek ñu daal di sukkandiku ci li nga xam ni moo di production locale maanaam li ñuy liggéey ci biir réew mi rax ca dolli yi tamit lu jëm ci wàllu kër docteur ñu gën leen a dooleel ci wàllu jumtuwaay Babacar Seck moo nu fa teewaloon. ñaareelu plan d'action prioritaire ñu jagleel ko suxalikoom bi nekk na jamono ju baax ngir réew mi dellu fa mu nekkoon ci wàllu koom. La stratégie de bloc équipe qui est une stratégie inclusive participative. tollootunu ci jamono dékku jafe-jafe yi nga xam ni mbas mi indi na ko biñ ci nekkee dafa waroon léegi il faut ñu songu liggéey bi ngir ñu mën a dellu fa nu nekkoon ci wàllu croissance loolu ngir mu mën a nekk naka nin ko defee woon ñëpp ci war a jàpp nguur gi secteur privé bi ak partenaires techniques et financiers yi. Qui ont travaillé avec lui puisque la croissance c'est pas le ministère de l'économie qui le fait, c'est surtout les ministères de développement. jàngat yi ñu war a jëli ci mbas mi bokk na si fexe ba koom gi ñuy jëriñoo liñ defari ci réew mi. Produire ce que nous consommons, il est temps que cette question soit jot na ñu indi saafara ci liñ tuddee consommer wala produire local mbay mi ak industrie pharmaceutique nekk nañu secteur yoo xam ni da leen war a jiital ci suxali koom bi dañoo war a fexe ba ceeb bi ñuy bayee ci réew mi. pour que même pour des seringues on puisse importer pour du coton sanitaire. nit ñu doxalee l'hôpital yi dinañ ci indi ay coppite ndax ñu mën a am plateau technique bu gën a baax mën a jàkkaarloo yenn jàngoro yi. Donc la question sanitaire doit être prise au sérieux. yëkkati plateau médical bi lu mënatul ñàkk la il faut que ñu indi ay coppite ngir gunge jéego yi nga xam ni ñu ngi koy def ngir secteur wér-gu-yaram mën a mucc ayib ni ñu yore hôpitaux yi dinañ ci indi ay coppite ak moyens yi war ndax mënuñu def juróomi téeméeri milliards ci système boo xam ni duñu ko jariñoo ni mu waree loolu mënul nekk il faut ñu indi ay coppite. Pour rester dans le même système où on ne peut même pas retracer le malade qui passe.
lu mat ñetti téeméeri nit bokk ci gouvernement bi secteur privé partenaire au développement yi ak yenn si ay kuréel yu nekk ci réew mi teewe neen présentation PAP 2A. palang boobu nag buñ ko doxalee dina tax ba li nga xam ni moo di croissance bi maanaam li jëm ci wàllu koom-koom mi yokk ba téeméer boo jël di nga ca am daanaka juróom ak lu topp ci wàllu croissance waaye tamit mbirum inondation yi président de la république son excellence Macky Sall wax na ci nee na gouvernement yi nga xam ni ñoo fi jaar yépp defuñu li mu def te li mu def depuis 1960 ba léegi kenn gisu ko ci wàllu inondation te képp ku bëgg mën nga jàkkaarloog moom mu daal di waxtaan ak yow ci lu ni mel ñu déglu ci président de la république. Nous allons donc prochainement adopter la loi sur le partenariat public-privé, tirant les leçons du passé. Je tiens aussi à saluer dinañu adopté ci lu yàggul loi bi jëm ci partenariat public-privé di ci profito sax di gërëm itam partenaires yi ñëw ngir jàpp ci liggéey bi ak kuréel yi jóge ci àdduna bi yépp nga xam ni wóolu nañu nu ba ñëw jàpp ci liggéey bi bu baax a baax ci plan de résilience bi sax bi ñuy amal ñoom yokk nañ ko 50% lañ ci dolli ci budget bi nga xam ni moo jëm ci campagne agricole nga xam ni jëlee nañ ko ci 40 milliards ci 2019 yóbbu ko ci 60 milliards donte sax wopp ji di coronavirus sonal nañu li ko waral mooy dañoo xamoon ni nawet bi dina bëri ndox donte ndox moomu sax am na ay gox yu bëri yoo xam ni inondé na leen ci réew mi inondation yooyu sax mën naa ci àddu ndax nag bu ñu jàpp ni defuñu ci dara waaye lu war a taw benn nawet mu wàcc ci benn bés ci réew mi loolu dina indi ay gàllankoor waaye li ñu ci def ci inondation ci atum 1960 ba léegi amul génn nguur gu ko ci def commencé naa ko 2012 nag mi ngi war a jeex 2023. Depuis 1960 en matière de lutte contre les inondations. D'abord, dès 2012, j'ai lancé un programme décennal qui finira en 2020. dañuy des foofee ca Diamniadio sax président de la république xamle na ni tamit lu jëm ci entreprise de presse yi di këru tas xibaar yi lépp luy taxe dinañ leen ko teggil ci atum 2020 jëm 2021 loolu yi nag dafa jëm rek ci li nga xam ni moom mooy ndimbal ak jàppale gi nga xam ne nguur gi fas yéene na ko jàppale këru taskatu xibaar yi ginnaaw bi coronavirus bi lompañalee lu jëm ci seen wàllu liggéey ginnaaw loolu yi tamit président de la république nee na décret bi nga xam ni moom moo jëm ci daal di doxal lii di code de la presse bi yemb na te incha allah dina joxe ay ndigal ngir ñu gaal di ci jublu appliqué ko ci nu mu gën a gaawee. dañuy dem ba fële ci rue Sandiniéry yi fekk fa doomu Guinée yi nga xam ni ñoo fay liggéey ci wàllu jaay fruit ak lu ni mel ñoom nag seen liggéey am na sooxe ginnaaw bi nga xamee ni dem beeg dikk bi ci diggante Sénégal ak Guinée dakkal nañu ko waaye nag seen njàqare mi ngi jëmi tamit ci wàllu wote yi nga xam ni bu léegi mu am te ñoom duñu ca daal mën a bokk te loolu yi tamit indi na njàqare ci ñoom ñu daal di ci déglu Aïssata Diack dem na ba fa nga xam ni moom moo di rue Sandiniéry ànd ak Cheikh Diop. tiis ak njaaxare lañu fekk ci kanamu guinéen yi ginnaaw bi seen njiitu réew di Alpha Condé jëlee bile décision maanaam tëj frontière Sénégal ak Guinée bile décision nag daanaka tiital na lool ñi nga xamante ne ñooy guinéen yi ba tax na njortu neen ni sax élection yi rek a tax Alpha Condé daal di tëj ci les frontières. ñi bëgg a organiser ba pare à chaque fois bu ñuy organiser élection li ëpp dañ koy truquer wala ñu ciy monter ay rumeur ne dafa am matériel yoo xam ne marchandise de guerre lay doon ay armement yu ñuy jàllale ci frontière bi yooyu la ñuy jéem a incarner pour ñu mën a tëj frontière bi à chaque fois bu élection di jege rek day xool dëkk yi nga xam ne ils sont favorables ci opposition bi par exemple. sëñ bi nag mu ngi joxoñ baaraamu tuuma ki nga xamante ne mooy njiitu réew gi di Alpha Condé te it gis na ni moom dafa bëgg rek des ci nguur gi moo waral li muy def. bi muy ñëw di incarner. ni moom mooy Nelson Mandela bu Guinée bu mu ñëwee falu benn mandat en tant que un vieux de 85 ans falu deuxième mandat mu am 10 ans ci état bi mënoon naa bàyyi def alternance. tëj bi ñu tëj frontières yi nag dina laal ñi nga xamante ne ñooy commerçant guinéens yi. loolu moom tamit loolu moom lu ñu tëj frontières yi moom ñun ñii di jaay fruits yi loolu arrangé wuñu parce que fruits yi bu ñëwee day seer bépp fruit bu jugee Guinée actuellement dafa seer. day seer si ñu koy indi day seer si ñu koy jaay day seer tamit si ñu koy jënd loolu moom franchement parler arrangé wuñu dëkk yi dañoo war a xool lu ñuy def ba juboo seen biir ñu même nit yi bu ñu dul dugg sax ñu bàyyi marchandise bi di circuler quoi ñun loolu moo ñu arrangé. waaw moom la ñuy ñaan yàlla affaire yi dëkk yi juboo daal président yi waxtaan seen biir xam nga ba frontière yi tijji ndax ñu mën a continuer waat seen activité normale. Guinéens yi nag ñoom gis ne Alpha Condé dafa bëgg rek toogaat ca nguur gi looloo waral li ni mel ba tax na ñoom nag ñu ngi ñaan rek
ñu gaaw ubbi frontières yi ngir seen commerce mën a dox na mu waree. dañuy dem ba Wakaam coowal suuf juddooti fa ñetti famille daal di taxawal lu ñu tuddee ab collectif ngir rek aar suuf si nga xam ni ñoom seen ndono la te ñoom ñoo ko moom te nag gis nañu ni daal buñ ci jàppul ñi nga xam ni ñoo di waa Descos ak ñii di waa SICAP dinañu jël suuf soosee nga xam ni seen moomeel la ba tax na yi tamit ñoom jàpp nañu ni ñii di Descos ñi nga xam ni ñoo di waa SICAP ñoo leen ngemb ba tax daal ñu nar a saax-saaxee seen suuf soofee te ñoom duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg El Hadj Omar Diop moom moo yor seen kàddu. gis nga suuf si dañu bëgg a wax ni colonel bi ñun ragaluñu ko du yàlla du yonenti ndax tooñ baaxul ñëw na laaj ñu moom xamul dañ ko fi teg pour mu atte ñaar ñi nga xam ne dañuy xëccoo ba mu ñëwee laaj ñu présenté ko sunu document comme nu ko yoon waxee benn bi avocat bi moo ko bind man maa ko yóbbu mu def décharge yee ñu fi depuis 2015 ba léegi ordonnance bi juge bi def mu dem attee ko sunu digganteeg ñun ak SICAP kan moom Mambi Keita def atteem si bon uniforme ragal bàmmeelam yóbbu kayit yi ñun ñu gagné SICAP def appel si acte expertise bi tribunal accordé ne ni ñun expert bi day am nu mu def noonu yëpp SICAP amu fa dara war nañ ko ordonnance war nañ ko acte d'appel 13h93 13h92 bu koy SICAP di wan dañ ko débouté waaw ma ne ko moom colonel loolu tegal nañ la ko sa table mu ne gis naa ko waaw gis nga ko nga ne léegi lan moo la intéressé defuma enquête defuma dara doo juge projet SICAP moo fi taxaw dama koy jël ma laaj na man nag suma alalu maam du ma ci ragal du ma ci daw ndax moom tey ji day bàyyi héritage. ngir rek xool loole nu mu demee fexe nañu tamit ba jote ak ki nga xam ni moo di Mamadou Kassé di directeur général bu SICAP moom nag biñ ko jotee téléphone li mu xamle moo di ni daal foofee ca Wakaam amu fa benn titre foncier bu SICAP moom bu nga xamante ni teguwul ci yoon dinañu xool fan la wànneen di mujjee ki gëtëm. ci wàllu inondation yi ak njeexitalam la ñuy àdduwaat jëm ba fële ca Jaxaay fa nga xam ne nag moo di unité 14 bu Parcelles Assainies ginnaaw ba nga xamante ni ngàcc nañu ndox ma la ca des nag moo di dëkk ña nga xam ni ñoo fa dëkk ña nga jël daal ay pompe ak lu ni mel di pompe suuf san ak ndox ma fa mu taawoon ngir rek rey doomu jàngoro yi ak xeet bu bon ga nga xam ni moo fay bàyyeekoo ñu dëkk ca unité 9 nag donte pompe yi ñi ngi continuer di def seen liggéey ñoom ba léegi dugg beeg génn bi jafe na foofee Babacar Seck. ay ndox yu dem ba jàpp couleur bu vert am ay doomu jàngoro loolu moo am ci unité 14 Parcelles Assainies bu Jaxaay jafe-jafe yi mbënn mi indi ci gox boobu ñoo nga fa ba léegi. ndox mi dafa taa une semaine après mu commencé di vert xale yi xamuñ dara au début xale yi da doon xuus ci biir ndox mi def ko comme dex comme géej ni ci jéem a sangu léegi nag loolu day indi yu kenn maanaam comme seen tànk yu metti ak ay arbis ak yu kenn xamut dal na xale yi. loolu yëpp mi ngi fii ci quartier bi. ngir may askan wi ñu dund te duñu am benn jàngoro moo tax juróom fukk ak ñeenti kër yu nekk ci unité 14 waa service d'hygiène jaar fa pompe ko. pompe kër yi pompe désinfection mooy nu mu tudd doomi jàngoro yi yoo xam ne aussi ay feebaru ndox mi ak kii parce que yow la ñu wax les maladies hydriques ak gaal bi mooy wàggay affaire yooyu yëpp ci ndox mi la jógee. te loolu aussi kiiwul am na aussi benn équipe boo xam ne mooy rey doomu yooyu biir ndox mi mooy la délévation équipe boobu aussi ñëw na fii daf taxaw bu am solo pour rien que population bi revenir seen kër yi topp seen dund normal parce que soo nekkee ci biir ndox mënoo tal dara donc il faut l'intervention du service d'hygiène ñu ñëw régler ko. opération désinfection boobu dina may ñi dëkkee unité 14 xel mu dal. dañoo gal jànkonteel ak ay yow guddeeg bëccëg kon yéen su ngeen waaxoo tey ñëw nar noo dimbali ci yooyu duñu mën lu dul sant leen ndax da ngeen ñëw fekk ci li ñu bëgg ngeen dimbali ñu ci li ngeen mën lu ñu mënul ngeen fekk ñu ci dimbali ñu ci seen kem kàttan ba am nañ yaakaar ni bu ñu tëddee tey lan daan jënd ay juróomi elf ak juróomi kii di ko taal muy xeeñ ji yokk soj xale yi amaana tey yàlla mën noonu def ñu mën a for bët ba yandoor. ca unité 9 waa service d'hygiène jotuñoo def désinfection bi ndax ndox mi mu ngi ci kër yi ba léegi te sapeur pompier yi di wëyal ngàcc bi.
dañuy dem ba Saly ñi nga xam ne ñooy artisan yi nag dañoo bëgg a boole seen doole seen xel ak seen xalaat ngir dekkalaat seen secteur boobu nga xam ni coronavirus ji daal dina ko indil ay jafe-jafe ñoom nag nee nañu dañoo bëgg di xàccendoo di dóorandoo ba li nga xam ni moo di lii di artisanat bi daal di dekkiwaat waaye tamit touriste yi dellu si waat ngir seen liggéey gën a oom Muntaga Kan ca Mbuur. réseau bi lëkkalee artisans yi ak acteurs du tourisme yi nekk fi ci Saly li ñu woote mooy booloo mànkoo nekk benn fas yéene liggéey ngir njëriñu place bi dellu siwaat. tey suñu taxawaay tey di def lu am solo defoon nettoiement des plages defoon aussi sensibilisation di sensibiliser population bi ci nu ñu mënee tenir plage yi comme yàlla may nañu ginnaaw bu ñu gërëmee le président de la République gërëm aussi le ministère du tourisme. bu ñu may kattan ba ñu mën a amaat plage yoo xamante ne dafa jeexoon fii amatul woon plage yàlla may nañu nag léegi am nañu ay plage yu baax plage yu rafet aussi donc ñu dañ ñëwoon tey pour wax nit ñi nañu sàmm suñu plage yi ba lu ñu daloon bu njëkk bañ ñu dalaat ci jamono ji nii. ñoom artisan yi nee ñu li leen yitteel daal mooy ñu ngi teg ay jumtuwaay ngir mën a fexe ba touristes yi ñëwaat. di ñaan yàlla aussi yàlla dimbali ñu touristes yi mun a ñëwaat surtout au Sénégal lu mu gën a gaawee di ñaan aussi di ñaan le président de la République aussi ñu jéem a xool ban terrain d'entente la ñu war a def diggante Sénégal ak Union européenne ba nit ñi mun a ñëw parce que tubaab bi ñu ngi ñuy réclamer ne dañu bëgg a ñëw Sénégal mais affaire bi c'est un peu compliqué donc ñuy ñaan aussi autorités yi lépp nu ñu mën a négocier ba tubaab bi mun a ñëw sans difficulté dina nekk loo xamante ne lu ñu amal solo la. ku jaar ci plage yi dina nemmeeku ne suuf su nooy si fi newoon dellu si na li des rek mooy touriste yi ñëw muy mbégte boo xam ne kenn xalaatu ko woon. ministère bi ñu dénk wàllu njaboot gi ak jigéen ñi moom nag amal na ab lël boobee 20 jàngalekat ak juróom ñu nga xamante ni daal seenum njàngale mi ngi jëm ci wàllu liyaar maanaam jàngal ñi nga xam ni duñu dégg loolee nag lañ ca jublu mooy fexe ba njàngale moomu gën a yéwén gën a jëm ca kanam ñi nga xam ni tamit ñoo koy jàngale gën a am ay jumtuwaay. Adama Sarr, Seydina Mbaye. ndaje bi nga xamee ne dañ ko amal nag jagleel ko ñi nga xamee ne ay jàngalekat lañ te seen xam-xam màcc jëm ci naka rek la ñuy dimbalee ñi nga xamee ne dañoo am jafe-jafe ci wàlluk wax ak wàlluk dëgg jëm nag ci li nga xamee ne mooy anam yi ñuy xeexee lii di violence basée sur le genre daal dina yegg si waxtoom bi la ndaje nag dina tax ba yooyu la jàngalekat gën a am xam-xam ngir gën a mën a jàppale ñi nga xamee ne dañoo am jafe-jafe ci wàlluk dëgg-dëgg ak wàlluk wax. maa ngi doon wax ne formation bi moom am na njëriñ lool ci ñun ndax ñun ay enseignante lañu enseignant éducatrice et éducateur dafay am lu bëri yoo xamante ne dañ koy jokkonte mais duñu xam nan la ñu mun a def ba mun a saafaral loolu. ñi nga xamee ne nag ñoo am ay jafe-jafe jëm ci wàlluk dëgg-dëgg ak wàlluk wax nag daal dinañ rafetlu bu baax bi leen ndaje. muy aussi wane contentement am ci 2 jours yi fi passé di wax ni vraiment. jàngal nañ leen fi lu bare lu mel ni donc les violences donc basées d'abord sur le genre donc maanaam clarté bi mu am donc di wane aussi donc vraiment mbégteem det ba nekk fi voilà donc dafay wax ni léegi dafa fàtte ci biir présentation bi wax ni moom aussi enseignante la donc en arabe. gouvernement bu Italie bi nga xamee ne moom moo financé phase 2 bu projet d'appui à la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité de genre li tax mu amal ko nag dafa fekk rek ne lii di phase 1 bi résultat yi ñu ci am dafa baax lool bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xamee ne moo di coordonnatrice bi. phase 2 bi soo gisee li ko waral mooy phase 1 bi dañ ci am ay résultats yi nga xam ne dal na xelu ñun ci lëkkaloo woon muy gouvernement italien bi ci jàppale ministère de la femme ci loolu nag mën naa ci tudd ci domaine violence yi li may wax prise en charge bi mooy jàppale ñi nga xam ni kat. dañ leen di métital muy ay góor muy ay xale loolu ñu lëkkaloo ci ak association des juristes sénégalaises muy AGS ba def lu mat 5 boutique de droit fii ci Sénégal boutique de droit yooyu ci ñetti at yi ñu lëkkaloo ak AGS def nañu lu ëpp 7 junni ay nit yi nga xam ne jaar nañ fa ñu tàggat leen jàppale leen. daje bii nga xamee ne dañ ko jagleel ñi nga xamee ne ay jàngalekat lañu ak itam ay tàggatkat jëm ci lekk li nga xam ne moo di langage des signes ñu toll nag ci 25 ñoom ñëpp nag ñu ngi jàngale ci juróom benn école yu nekk fii ci Ndakaaru école yooyu le ñu jagleel ko ñi nga xamee ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu dëgg-dëgg ak wax.
dañuy dem ba Ndar Géej ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di conseil d'administration bu Sen'Eau demoon nañ fa am fa ab tukkib nemmeeku ñoom nag ñi ngi rafetlu rek jéego yi nga xam ni nguuru Sénégal def na ko ngir ndox mi yéwén ci biir kër yi waaye tamit nee nañu li nga xamante ni moom la ñuy xamle moo di ni foofee ca Ndar yi tamit dinañu jël ay matuwaay yu am solo yokk jumtuwaay yi ba ndox mi gën faa yéwén Momar Alice Niamatar Seck. fexe ba càmbar ndox mi ci anam yañ koy joxe te mun war a nekk ndox bu sell loolee mooy mbébétub mission bi nga xamante ni président conseil d'administration bu Sen'Eau amal na ko ci diwaanub Ndar. ñëw di nemmeeku lii nga xamante ne tey mooy infrastructure maanaam usines yi nga xamante ne foofu la ñuy defaree ndox mu sell mi nga xamante ne moom la ñu war a yóbbu te tey SONES ci lu bari moom mooy taxawaay bi nga xamante ne moom moo koy defar. usine des eaux bi nekk ci quartier Xor ci Ndar nga xamante ni yàgg na loolu waaye teewul mi ngi fonctionner normalement waaye nag am nañu yaakaar ni ci fan yu néew dana am beneen usine bu nga xamante ni dina ñëw wall ko ci diwaan bi. dootul yàggati dara dina am benn usine bu mag boo xamante ne dinañ ko fi ñëw toftal ko ci usine bii nga xamante ne déjà mu ngi fonctionnel 24 heures sur 24. boobu dina nekk 12000 mètres cubes boo xamante ne bu ñëwee dina accompagner lii nga xamante ne tey jëm na ci distribution ndox mi ci biir goxi Saint-Louis beeg li ko wër yépp. gannaaw Ndar délégation Sen'Eau bi ñu ngi koy xaarandi ci Lac de Guiers ak Kër Momar Sarr foofu it ñu war fa nemmiku ay jumtuwaay yu jëm ci séddale ndox mi. dañuy dem ba fële ca Géejawaay liggéey bi nga xam ni moom la ñu amaloon ngir rek li ñu duppee modernisation des villes maanaam gën a yéwénal li nga xam ni moo di dëkkaat yi loolee nag dooraat nañ ko ca Géejawaay ginnaaw bi nga xamante ni coronavirus bi moo taxoon ñu daal di koy arrêté rax ca dolli yi tamit ñii ñu tuddee ay leader communautaire defal nañ leen tàggat bu am solo ngir infrastructure yooyu bu ñu demee ba am ko ñu mën koo sàmm ngir mu mën a yàgg waaye tamit ñu mën di waxtaan ak askan bi Mamadou Lamine Fati. tàggat bi nga xam ne dafa dem ci yeete ngir aar alam bile rawatina kaaraange ci dem beeg dikk bile muy doon jubluwaay ngir ñu am dëkkin bu yànj rafet te wóor lu nu mel Promoville di programme modernisation des villes di ko def. yaxanal bi dana jëm ci ñetti fànn benn bi ci wàllu environnement naka la ñuy defee pour que nit ñi askan bi mën a yóbbaale tout lépp lu jëm ci wàllu alam bi pour ñu mën ko sóoraale pour que aménagement boobu yooyu mën a gën a yemb gën a yaxanal ci wàllu wér-gu-yaram ak ci wàllu sécurité routière accident yi bëri nañu est-ce que doodaan am na est-ce que ralentisseur am na yooyu yëpp danañ ko waxtaane ci biir ndaje mi ba nga xamante ni si lii fi Promoville jot a liggéey ci biir dëkk bi lii fi mu jot a liggéey ci biir Géejawaay danañ fexe ba mu ñoŋ danañ fexe ba mu gën a yemb ñu ànd ceeg autorités yi pour que incha allah population bi yëpp mën koo jariñoo population bi yëpp mën cee profiter. gox bi di Géejawaay tàmbale naa xool yoon yi nga xam ne moom la programme bile war a defar. ngi ci ak waa Promoville axe unité 1 mooy tali bi départ unité 1 jëm ba unité 6 ak bi nga xamante ni moo départ pharmacie golf jëm Nations Unies ak bi nga xamante ni nag mooy projet bi gën a mag ñu war ko def ñaari voies muy axe bi nga xamante ni moo jógee Canada jëm marché bu bees. te foog naa ne yooyu aussi nekk na lu soxal Géejawaay. ngir soppi kanamu suñu dëkk yi le lu weesu nguur gi fokk askan wi dugal ci loxoom bu baax a baax lu nu mel di kaddu yi kiy jiite cellule délégué quartier yu nekkee Sam Notaire. projet bi fas nañu yéen comme ñun lañ koy defal ñun askan wi alors bu soobee yàlla yonent ba dinañ ci jàpp bu baax a baax ci wàllu sensibilisation wàllu jéem a wax ak nit ñi bañ xam ne lii seen njëriñ la. liggéeyu Promoville yi nga xam ne taxawaloon nañ ko ndax masum coronavirus bi lee fu mu toll nii dana tàmbaliwaat li nu mel nar a neex askan wu dëkkee ci Géejawaay ndax mu gën a yombal dem beeg dikk bi defar dëkkin bi mu wóor te sell. ñu daal di àddu jëm ci tolluwaayu mbasum coronavirus moomu ci Sénégal dikki démb nag benn nit ñàkk na ci bakkanam li ci ñàkk seen bakkan ba mbas mi dooree ak léegi toll ci 300 ak fukki nit waaye nag li nga xam ni moom moo am tey moo di ni ci juróom-ñeenti téeméer ak ñaar fukki test yu nga xam ne amal nañ ko ñaar fukki yi ak juróom-benn ñoom ñoo ñëw am doomu jàngoro bi juróom-ñaari cas contact juróom-ñetti cas yu nga xam ne bitim réew la jógee ñëw ci réew mi ñu ràññee ko ca
aéroport international Blaise Diagne am na yi tamit fukki cas ak benn yu nga xam ne moom lañ duppee cas communautaire maanaam ñi am doomu jàngoro bi te kenn xamul ku leen ko wàll. ci wàllu ñi wér yi tamit toll nañ ci téeméer ak ñeenti nit cas grave maanaam ñi nekk ca Sowétas juróom-ñetti nit donc ñoom ñoo fa des loolu mooy xayma bésu tey bi ñu leen di jaajëfal ci topp gi ngeen di topp suñu programme ñuy jaajëfal soxna Ramatoulaye Sall Diop ci wàllu réalisation bi Birane Cissé ci wàllu jokko gi ki nga xam ne moo di El Hadj Malick Cissé moom mooy yéwénal lépp ci présentation bi El Hadj Malick Thiandoum jàngeen jëf ba suba ci yeneen xibaaru marax